Sénégal ñëw leen ñu waxtaan ci parrainage yi Mamadou Ibra Kane nga ne lan ci parrainage yi. 1,5 million face à 261 candidats ça veut dire que amuloo parrainage bu doy pour parrainer les candidats. Il est Mamadou Ibra Kane ni plus de 200 et quelques candidats 3 millions de votants duñu mën a matal parrainage yi di ko moom sàkki na moom daal dinay daw moom ba pare nee na parrainage yi ils sont piégés, ils sont biaisés, etc. Parrainage bii daal c'est piégé et c'est biaisé waaw moom daal lii la wax léegi nag di wax ni carrément lu yéeme am na ci mbir mi ndekete terrain baa ngi tàng jër ci acteur politique yi kaay fii nga wax ma yow sa acteur politique mi ngi neexle ci parrainage yi wala neexlewul commentaire ñu waxtaanee ko ndànk rek bu kenn yëg commentaire ñu waxtaanee ko ndànk rek bu kenn yëg est-ce que mi ngi nooy wala nooyul soo gaay jërë ngeen jëf